Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma tàmbaleeti taway fi sunu jàmbaar ji Seex Muntaxa. Bismillahi ma tàmbaleeti taway fi sunu jàmbaar ji Seex Muntaxa. mooy fi sa jàmbaar yi Tuuba ca kanam. liggéey bu am njariñ ci biir yoonu murit war na ku nekk mooy ñi ci tàbbal sa ñaq te mooy lu yomb lool sak weer ñaari téeméer. ni ngeen bëgg Tuuba mel des na ci yéen. Sëriñ Tuuba ku ko jëfal mu fay la ba nga ruus. xool leen ci jëmm ji di Seex Muntaxa ak njabootuk Sëriñ Tuuba ak Cheikh Ibra Fall taalibey Sëriñ Tuuba li mi sàkk moo di ngërëm. ma jël ci ñaari jëmm ñi doy nag misaal. jëf ci seen alal ngir Tuuba ca kanam ku mel ni Baay Sëriñ Buub ak Tayru Saal. nañu jéema roy ci ñoom ngir sàkku ngërëm. Tuuba ca kanam lu ci waay def Sëriñ Tuuba la koy fay. maa ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér bam naa lim naal ci Tuuba ca kanam. maa ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér bam àggale yéeneem ci Tuuba ca kanam. taalib yi nga xam ne ñoo ci dugal seen alal itam sëriñ bi ngeen di sant ngir xam ne ku ci jëf sa ku ci sab dërëm dem àgg na ci Sëriñ Tuuba. mën nañ cee dolli ko yaakaar mën nañ cee dolli ko yaqin mën nañ cee dolli ko lépp nga xam ne sëñ bi fàggu lépp